Omega, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Sénégal am na ñoo xam ne xoola seen biir kër yi la ñuy toog fin du mois jot ñu yóbbu seen carte d'identité ñu fay la liggéeyuñu dara duuli mbaam liggéeyuñu ko toog sa kër di lekk di naan di day di wax lu sa yoon nekkul weer bu deewee nga yóbbu sa carte d'identité xoola ñu fay la parce que lan yaa ngi ci benn société boo xamante ne yow daal sa carte d'identité ngay indi liggéeyu maa yaa ma neex embossement wu yaa ma neex embossement wu yaa ma neex maa ngi ci poste bi dégg nga ma lijjanti la amoo capacité la liggéey ba laaj munoo ko liggéeyu daal yaa ma neex nga ñëw jël sa carte d'identité ñu ne la waaw indi sa carte d'identité bu ko defee kay yow di nga am salaire liggéeyu yaa ma neex yooyu Ahmed Aïdara sax moom mi ngi doon commencé di ko dindi waaye gis nga ba mu commencé di ko dindi coow la ne kur gis nga Sénégal luux njuur beeg mbuxum bi du fi jóge xam nga lu tax du fi jóge nit ñi yëfu maa tey la ñuy liggéey yëfu maa tey ak yaa ma neex yow yaa ma neex maa ngi ci poste bi ñëwal ma jàppale la waaye boo ñëwee kay ma jàppale la yow kay indi sa carte d'identité rek bu ko defee rek chaque salaire rek chaque fin du mois rek dañ lay verser sa salaire fan ngeen ko teg yaa xeeti mu laana ku liggéeyul dafoo duuli mbaam toog sa kër di lekk ak a naan juutal ak tuun di raay sa biir di doxaan ci xale yi weer dee nga yóbbu sa carte d'identité ñu verser la sa xaalis sa compte bancaire liggéeyu leen defu leen duuli mbaam liggéeyu leen defu leen dara ngeen yaakaar ne loolu yoon la réew mi nag du mën a dox parce que ñi nga xamante ne ay mbuxum ak njuuj njaaj la ñu nekkee ñooñu du ñu bëgg ñi nga xamante ne ñoo fi ñu nekkoon ti def loolu du ñu bëgg ñu wàccee leen bu nit ñi ne jug leen acca nañu wàccee ñoonu ñeneen ñëw ña nga xamante ne ñoom la ñuy embauché ñooy jug waaw bàyyi leen nit ñi ñu ngi liggéey kay kii kay moom di ko jàppale tànka yaa ma neex jugewu fi yaa ma neex daal ñëwal toog ci place bi tànka jugewu fi réew mi du dox dara du fi avancé dara du dox la Youssou Ndour naan bés bu la xasaaraw beneen bés bay ñëw te xoola nga toog liggéeyoo defoo dara weer dee ñu fay la xaalis yow xaalis boobu boo koy lekk du la jig moo tax loo ci gis tolof-tolof yi bëri tolof yi bëri léegi ci dëkk bi xale yu tuuti ngay gis ñooy dee ay paa yoo xamante ne musu ñoo am jabet ñooy am jabet parce que la ngay lekk baaxul lewul dee leen lekk lu lew munoo toog sa kër ñu jox la poste nga war di yeewu fajar di guddee wàcc sa kër ngay toog naan sa ndox mu sedd lekk sa ceebu jën ba ne dur wala nga njooñ say ginaar lekk ba suur weer dee ñu fay la ña nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ca poste ba dang-dangee ba seen xutu xata yi toj xoola ñu fay leen lu tuut looloo am Sénégal ñu ne kenn du ko wax ba ci gouvernement bi ngay gis nii sax looloo fa am boo nee danga ko fay jële xoola boo nee danga ko fay jële ñu ne la waaw déedéet kii kay moom mi ngi doxal waaw moom kay liggéeykat la da ngeen di duul liggéeyuñu defuñu dara liggéeyuñu ko ñu war a liggéey réew mi liggéeyuñu dugg ci seeni 4x4 muy climatisé weer dee xoola nga dem fekk ñu versel la sa xaalis bu ne muut looloo am Sénégal yow mi liggéey ba sa xutu xata gi toj kenn du la fay lu ko jar moo tax da ngay liggéey sa xol bi di tàng sa xol bi tàng ngay am lu la metti ndax ña liggéeyul la ñu jël fay leen xaalis bu bari yow ma muuti booy bëgg a dee ñu fay la xaalis bu tuuti Sénégal xoolaat leen li ngeen di def Sénégal dina naqaree lijjanti ndax loo xam ne ci nguur la commencé wàcc si jëm ci ba ci suuf kan mooy lijjanti loolu ku ko bëgg a lijjanti ñu faagaagal la kan moo koy lijjanti ñu ne lii kenn du ci wax ay magum jëm liggéey ñu yor ay poste chaque fin du mois nga dem ca banque ba ñu fay la te yow liggéeyoo defoo dara ñu ne loolu kenn du ci wax mu jóge fi jeunes yi nekk fii amuñu liggéey di taxawaalu lii moo tax sàcc geeg njuuj njaac yeeg buru jeeg yëpp parce que nit ñi seen xol yi dañuy tàng ba nga xamante ne jaarale leen affaire yi ci yoon ku liggéey ngeen fay ko ku liggéeyul loo koy fayee ku liggéeyul defoo dara lan lañ lay fayee ñu ne Sénégal kenn du ci wax gis nga seen Sénégal gii du mës a changé wu te du mës a defaru parce que mbuxum beeg wuruj beeg njuuj njaaj bi moo fi bëri te ñi koy def mooy ñi leen jiite ça commence par eux ñoom ñoo ko commencé njëkke ko bu liggéey jotee dangaa war a teel a xëy guddee wàcc lañ lay fay mën a lew waaye yow dangay nekk toog nelew ci sa kilim ba sa taat tàng xoola
nga juk naan sa café tux sab cigarette di wax lu sa yoon nekk ak lu sa yoon nekkul te sab liggéey nekk fee di la xaar ngay garder kër jàmbur doo toog ca kër ga ngay garder dangay dem ca beneen koñ ba toog fa di duula ka day bàyyi kër jàmbur ga mu la garder loo ba ñu sàcce ko loolu tamit war nañ cee wax yéen gardien yi li yéen laay wax buñ leen joxatee kër ngeen di ko garder dee leen ci veiller waaye dangay jox nit kër mu di ko garder ay caméra de surveillance amu fa xoola gardien ba mooy dem complot ñeneen ñu ñëw sàcc la bàyyi leen seen jikko yu ñaaw yi ngeen bëgg bu ngeen bëgg di ngeen di def bu ngeen bëggee seen réew avancé bàyyi leen seen mburu jeeg njuuj njaaj yi seen mbuxum yi ngeen di def complot ñeneen ñu ñëw sàcc la bàyyi leen seen jikko yu ñaaw yi ngeen bëgg bu ngeen bëgg di ngeen di def bu ngeen bëggee seen réew avancé bàyyi leen seen mburu jeeg njuuj njaaj yi seen mbuxum yi ngeen di def ngeen di bàyyi génn leen ci yooyu baaxul dëkk yi avancé yépp dem ca kanam xoola teel a xëy guddee wàcc ku ci war a liggéey dangay teel a xëy guddee wàcc parce que xaalis bu weex tàll lañ lay fay Sénégal ngay nekk liggéey lu bari ñu fay la lu tuuti kan mooy teel a xëy nga di ko fay lu tuuti muy fajaru di xëy ala kama sala na xiraatoy sa sabali bref nee naa la bu ma jógee foofu nag damay dem ci Ndeye Gueye mi nga xamante ne chéri papa ji ne nga xam ne moom dafa am fulla fayda personnalité dignité teg këf yóbbuwu ko nee naa la bu ko këf yóbbu woon day dem seek milliardaire ya ndax mën na ko dëkk koo xam ne war nga dëkk yëpp dem fa yor sa passeport mu fees dell ak ay visa kooku dara jombu la Sénégal mun ngeen a tooñ nag bàyyi leen jàmbur Ndeye Gueye amul benn problème Ndeye Gueye def na sabaram gu neex am na ci droit nee naa la bu feccee ba war a jël retraite bu ko neexee muy def sabaram di delloo njukkal fecc sénégalais yi nekk fi lu nekk ñu koy wax Papa Djiné bu bëree ba daanu sax lu ne la ñuy yekk Ndeye Gueye mi nga xamante ne taalibe Serigne Fallou bi nga xamante ne amul problème ak kenn Sénégal soxor ngeen bon ngeen iñañati waxu jàmbur rek ñor leen te ngeen yor nag seen bërigo bu ne muut ngeen war ko wax du ngeen ko wax bàyyi leen jàmbur au moins sax moom mi ngi sëy ak ki mu bëgg Ndeye Gueye am na fulaak faydaak personnalité ak dignité te xoola gaynde la gaynde géejawaay googu dama bëgg ngeen bàyyi ko Sénégal mën ngeen a tooñ te yéen a dàq nag xoola yéen Ndeye Gueye saxalentane ndax am na ci jigéen ñoo xam ne dañoo am jëkkër ba pare xoola am far ay jigéen a ngi fii Sénégal am jëkkër ba pare am far au moins sax moom xool na ka nga xamante ne doy na ko mu sëy ak moom te xoolu ca dërëm xoolu ca dara am na jigéen ñu fi nekk ŋàppaaral woppaaral nekk ci réew mi am jëkkër ba pare alal tax ñuy génn di njaaloog seen di mooy seen jëkkër yi di dem di njaaloo ndax lan xaalis loolu lan moo ko gën a ñaaw te waxu leen ko bàyyi leen jàmbur surtout yéen journaliste yéen a dàq tooñ ci àddina bi réew mu fi tàkk nag yéen a ko taal bàyyi leen Ndeye Gueye mu doxal ba mu sëyee ba tey mu ngi ci sëyam di muñ xoolul kër gu rafet xoolul oto bu tooy te yéen sax yéen balaa maa dee man gis nga journaliste yi artistes yi barke resto la gis nga ñoom réew mu fi taal réew mu fi jaf-jafi tàkk journaliste yee ko taal mën ngeen a tooñ bàyyi leen chéri Papa Boy Djiné ci liggéeyam rek la fukkis di liggéey jàppa njàmburam mbalit mu ngeen génnee dem xëppal ko biir këram fan ngeen ko teg yéen mun ngeen doon xasit di xaste xam ngeen lu ma leen di yëgal xasit mënoo doon xasit di xaste bàyyi leen jàmbur bi moom mi ngi sayam au moins bàyyi leen Ndeye Gueye mu sayam nob na Papa Djiné Papa Boy Djiné nob na ko mu ngi gérer këram di def ay social yéen seen xaalis a ngi seen biir kër yi ngeen koy ñoromtu ndànk te yéen sax da ngeen yorul duuli mbaam sax lu ngeen di maye moom au moins mi ngi def social nee naa la su ma jógee foofu nag damay ñëwaat ci artistes yi ba tey rek artistes yi nga xamante ne fuuy ngeen beew ngeen rëy gis nga seen fuuy geeg seen beew gi ak jël bari góob day yenu ko muy di seen kaw bopp yi duuli kese duuli paraan jël duuli paraan yi yenu ko seen bopp yi rek di duul di day amuleen duuli mbaam rëy gat artistes yi yéen la artistes yi influenceurs yi tiktokers yi tiktokers yi yéen laay wax fuuy ngeen beew ngeen te duuli mbaam yoru leen ko amul boo ci compter ku yor benn kër amul ñeneen ñu ci yor kër seen kër ndey yi ngeen dëkk ñee dem luwe ji may leen nit ñi jàmm wàccee leen seen bopp ba maaseeg suuf si bu ngeen jugee di xoggaleku faalewu leen seen fans yi rëy fuuy beew mën ngaa yenu bari góob day di duul di day yor ay duuli paraan ba pare na yow kenn du ko wax yéen a gën a fuuy ci àddina bi te duuli mbaam yoru leen ko gis nga nag sama vidéo xoolal bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am fuuy ngeen waay
Mes chers compatriotes d'ici et de la diaspora, je m'appelle Mamoudou Bar, donc je suis un formateur, consultant en gestion des entreprises, des organisations de manière générale, consultant en gestion des projets et en management de la logistique. Donc cette page TikTok a été activée pour permettre quand même de mettre en place un cadre d'échange entre les Sénégalais et nous-mêmes. L'objectif, en fait, le but qui est visé par rapport à cette plateforme, c'est en fait de mettre en place en fait, un cadre d'échange pour discuter sur les problèmes de l'heure, surtout sur les même du continent africain, parce que par ailleurs, nous rappelons que nous sommes véritablement encore aussi des panafricanistes. Alors, il faut quand même clarifier un peu les choses avant d'aller plus loin. En fait, cette position-là que nous avons décidé de prendre et que nous allons en fait systématiser à chaque fois qu'il y aura en fait des événements qui méritent quand même que nous nous prononcions là-dessus, c'est des questions de principe qui sont évoquées. Avec que nul n'est visé. Aujourd'hui, sur des politiques aujourd'hui mises en place par nos gouvernants dans n'importe quel secteur d'activité, si nous avons à dire nos mots, nous allons le dire de manière vraiment objective. S'il y a des choses qui sont à saluer, nous le ferons et de manière tout à fait objective, comme je le disais tantôt. Mais s'il y a également des choses que nous jugeons qui ne sont pas faites comme, en tout cas par rapport aux attentes des Sénégalais de manière générale, nous nous prononçons là-dessus et nous allons en ce moment, s'il le faut également, et ça c'est clair, donner des pistes de solutions. Donc beaucoup de secteurs seront évoqués sur cette plateforme. Et à chaque fois également qu'il y a des événements qui demandent à ce que nous nous prononcions là-dessus, je le disais tantôt, nous n'allons pas hésiter à donner notre position. Donc je vous donne rendez-vous très prochainement sur cette plateforme. Merci.